loolu maa ngi koy wax ñi ñëw ci Rawdou bi des fois di fa sinap xam nga man waxuma ne warul ko def parce que nit bu gëmee sëriñam di wane cofeelam waxuma ne bu mu ko def mais nag ko def ci buntu jàkka ji mais bu demee bu dugg ci Rawdou sëñ Babacar gënul sa tegginu jàkka sax dafa am adaabul masjid déjà tahiyatul masjid dafa am teggin te jàkka boo toogee yàlla ngay jàkkaarloo yàllaa la recevoir ngay jëw di taal nag naan maa ngi nii ci Rawdou bi kon dindi nga ormay jàkka parce que sëñ Babacar mi tëdd foofu yàlla ay kilifaam te bu sañoon ay taalibeem bu ñuy ñëw dañuy am teggin war nañ ci wax parce que da ngay bëgg ne yow yaa ngi wane si sëriñ fekk yaa ngi def suul adab parce que yonent bi daf ne ku reetaan ci jàkka lëndamaayu bàmmeel la lay jural da nga gis kuy wax téléphone ci jàkka ji bay reetaan saa waay bu ma fàtte si ñaan di nga reetaan ne duma la fàtte maa ngi nii ci Rawdou bi lëndamaayu bàmmeel la lay jural danger la